damay ñëw ma day rey de. docteur bi baatino borom xaas man nga waa liggéeyal nga rabul arsi moo tax mu jox la xaas Seex Ablaay di faj mbiri ak soxla yee mi ndeef yépp man nga waay lewet te am xam-xam di faj aajo jaam ñi leen danga farloo Cheikh Abdoulaye gërëm naa la kon nga waay amal jàmm Cheikh Abdoulaye ñaanal noo Cheikh Abdoulaye ñaanal noo loo ñaan mu nangoo loo ñaan mu nangoo gërëm naa la sargal naa la. sëñ bi lii moom samay question bopp la gars yi seen question laa la indi mais bi sama question bopp la. oui sëñ bi abal ko sëñ bi tey dafay wax. sëñ bi su ko defee lii sama question bopp la yàgg naa fi ñëw di gis ku dugg génn yóbbu meew ma damaa sopp ma laajte gëstu gars yi xamal na ma ne am na ñoo xam ne dañu am ay feebaru biir wala ay ngelaw nekk seen biir yaram wala yenn xeetu feebar yu garaaw yi nekk seen biir yaram yow meew ngay jël xaw ma loo ci def aloo ci wax ñu tàqale ko loolu tey man Njaw damaa feebar sama yaram neexul may ñëw jëndaale sama meew damaa indaale sama meew lii nag dama bëgg tey nga ñaanal ma si pour man Njaw man sama wàll bopp avant tout ba pare nag nga wax nag gars yi lii lan la man foog ma xam lan la d'accord na Diaw meew lan la meew la en plus dafa lan weex dafa weex Diaw seetlu leen bëri na fooy defaree lu weex te tokkul wala mu tuur waaw su ko bii rek dana mel dafa am lu koy kii fel wala dara du ko tuur parce que rawaan yu baax yépp a bëgg lu weex weex dafa ànd ak yërmande avant gis nga jinne booy laal lu weex rek mu ngi commencé lox te jégeegu la xam nga lu tax mu ngi naan ay lii bul ma fa fekkee rawatina nag la nga ca def parce que bu ko fekkee rek da koy lakk loolu lay wax mu ngi naan ay lii bu ma fa fekkee parce que wax nga ci loo xam ni par exemple xanaa xamoo ki rab jàpp dëgg ba muy tàngal xolum dëgg meew ko gën a gaaw wàcce loolu may naa ko nit ñi mu jël meew naan ko mais waaw foog mu wax waaw foog mu wax ci dara mënul ñàkk waaw déet mënul ñàkk foog mu wax ci dara parce que weex dafa ànd ak barke dafa ànd ak maanaam yërmande goo xam ni mara day taali da ngay gis tey même meew bi bu yàggee mooy woy doon laax doon soow te soow bokk na ci sarax yi nga xam ni jinne bëgg ko rab dégg nga wax bi parce que bu dee rab bu baax ci tuur mën nga ko defal soow nga tif ko mais bu àndeek laax leneen la rawatina lu xale di dugg parce que li xale di lekk dafa ànd ak barke parce que xale boo koy lekk it dafa am lu muy yëg te moment boobu loolu muy yëg day fayu ca la muy def moo tax sarax garaaw sarax day yéegal day wàcce sarax day tëj day tijji. dëgg la léegi meew bi lan ak lan la mën a faj. bari na par exemple bu fekkee da nga lekk bu bon boo xam ni da ngay gis ni sa biir am na ñoo xam ne lekk bu bon bi ñu lekk waaw lekk bi bon bi ñu lekk moo tax seen biir yi day mel ne xeer wa ilaa di méttee benn côté mel ne dara dafa féete loolu foo ko gis meew bi gaaw na ci waaw ñaareel bi bu fekkee jinne dafa takk ci sa yaram ci sa biir yaram ay sidit par exemple takk sidit yi meew bi da koy fittar ci xam nga sëriñ bi duggul ci biir yaram bi pour tekki sidit bi mais meew bi moom dina dugg ci biir yaram bi pour tekki sidit bi dafay dugg di def nii di tekki ba mu mat sëkk. te meew c'est gaaw. fi ne tey man mën naa la ca defal loo xam ne nii may wax yow tey boo ko naanee lépp lu mu fekkoon ci sa biir ci lu bon da koy dindi mais bu dee ndox mënu ko. meew ko mën ok meew moo mën loolu
bien sûr mais est-ce que comme ñi naan. pour sëriñ si yeewu foofu. jaw gis nga tey rab bi dugg ci sa biir yaram. lii lii ci gën a gaaw. wa ilaa nga génne ko ba pare mu door a sangu. yow bu tax sëriñ uti meew. non xamul tax xam nga la moo tax. parce que li dugg ci sa biir yaram ba pare jaw. déjà jàpp na la mu ngi ci sa biir yaram. léegi loolu tey boo sangoo mu nekkaat ci sa biir yaram ku ko tëj ci yaram bi. yow yaa ko tëj. parce que néeg bii tey boo ma tëjoon rucc caabi bi bëgg ni ma génnal yaa ma lool. voilà léegi nag ki rab jàpp. nga def ko loolu ba pare wa ilaa nga génniloo ko sarax bu gën a tëj rab bi ci moom. comme ay tour deret genre yooyu. tour deret waxuma. xam nga ndeysaan donc booy wax da ngay wax pour borom bopp yi. ak ñi nite. tour deret bu may wax mooy. jaw sarax boo dem naan ko tànk yi nduroo yu kanam ak yu kii rek yàlla taxatul. tour deret bi yàlla tax aayul. bi ma dem jënd ni sama njaboot laa ko defal aayul. ngénteeg leneen ak leneen aayul. waaye man ni damay dem jëndi xar moo xam ne ñaari tànki kanam yéen nduroo wala yu ginnaaw kooku yàlla taxatul. xar moo xam ne biir ba dafa war a rouge wala vert kon yàlla taxatul. kon leneen la tax mu def ko boo ko defee baaxul. dëgg la parce que li ngay neexal mënoo koo génne. bu dee demee da ngay dem bay neexal da ngay gis sarax yoo xam ni nit ñi dañ ci war a yeewu. jaw par exemple. bëy bu ñuul kukk. nit ni la génne ko sarax. allahu akbar xoolal boo ko rayoon. tey boobu ñëwoon fekk magasin buy dox dëgg laa la wax de nga ñëw rey fa bëy bu ñuul laa la wax nit dootu fa dugg ni jaay ma léegi loolu nga génneloo ko nit ki fu mu jëm. loolu am na mu yàqu la. justement jaw nga génneloo nit ceebu yàpp. yàpp ba féete ca kaw ni dong kooku di la jàmbat wéra di yaram nga jël yàpp bu ñorul togg ko ba mu ñor jox ko imagineel nit ñaa ngi rey nit ñi ci sarax yaa ngi jël sondeel nga génne ko sarax ni yaa ngi dem toppatoo ay këyit ma ne la jaw génneel sondeel jaw nga génne sondeel fii Sénégal sarax ko ku nekk Sénégal te nga bëgg a dem Europe nooy jéggee Europe sondeel bi moo ko sampee fii taal ko fu muy jeexee fii nooy génnee fii ay waay di jàngi loolu di non nooy génne fii sondeel moo ko sampee fii taal ko fii lay jeexee loolu mooy sarax. d'accord. nga jël sa yére. sol ko. footoo ko jox ko nit. loolu nga sa bopp parce que kooku lu mu la ci bëgg def mën na ko def parce que moment boobu sa ñàkk mu ngi ci sa biir yaram ñàkk baa ngi ci biir yére bi. léegi foofu nag jëmmi nit ki existé la parce que nit bu ñàkk fu muy génne. ci yaram bi lay génne pour nga jàpp nit ki foofu la foofu gën a gaaw. dégg nga wax bi kon nga jël sa yére maye ko te footoo ko danger la. sa benn daal réer danger la dàll boo ko solee loo ciy def dox. du da ngay dox. waaye léegi dàll ba tey buñ ko téyee buñ la ci bëggee dootu la ci dootoo bouger. ñaata dàll ngay dox gis ñu dëpp ko. bind ci tur lu tax. léegi sarax bi la nit jox ni la booleel ay guro nga dem def ko ci selebe yoon ñu bari nga koy def lu ko gën a bon amul surtout guro bu xonk. nga def ko ci selebe yoon. guro bu xonk sëriñ jox la guro. ni la def ko ci selebe yoon. boo ko ca defee. waatal ci yàlla bu dee guro bu xonk. boo doon jot fukk dërëm duñ ko xëy bëgg par bis mu la. xoolal selebe yoon yëpp ay guro yu xonk la ñi koy def ñëpp jaw duñ buuse fi ñu toog. révélation yu graw yu am gars yi. nañu dellu ci seen xel bàyyi lu xew ñu tëb génn ko sarax jaw sarax a ngi nii dara gënu ko woon nee ma mooy ban mbiskit suukar nga def ko ci pak ci mbuus nii boole leen di ko jox nit bare day sali mais ci commentaire yi am na ñu mën a xaar sama meew pare ko waaw am problème daa ko def waaw mooy ku ki nga xam ne ci moo ko dugg Ngallaw waaw moo ko dugg waaw meew gaaw la si bien sûr damay gis nit ñëw sax nga téye sa meew waaw wax ko dafa dama jënd meew mu jënd ko nga wax ko li nga koy wax jox ko waaw kooku lépp mu teg saasi wala mu naan ko génnewaat waaw léegi li la war a jaaxal lan moo xëcc loolu ba mu génn léegi li ma war a xëcc mu génn est-ce que loolu war naa koo njett pour mu dej si yaram bokkul lii moo nekk problème bi ba ci téere ku la war a faj rek tëb jox la téere bul takk bul takk téere si nit bu la war a faj automatiquement tëb jox la téere bul takk
na la faj ba pare. parce que téere ba boo ko ci takkee tëjaat nga li nekk ci sa biir yëpp xam nga ngelaw seytaane luy dund la. d'accord day màgg si yaram. te day dund. day dox. waaw xam nga lu waral nga naan fii lay dekk ak day dox ak day jékki-jékki di raf ak yooyu. xam nga lu waral lool parce que mu ngi dund deewagul li. te meew bi mën na ko rey. ah bien sûr. léegi meew bi dama si def kon ñu jël ko mais xaaral. ubbi nga ñaanal ma. non du problème. sëñ bi. voilà waaw bàyyi ma pare ñaanal la rek. ah waaw balaa ca si dugg. amul problème. suñu jigéen foofu sëñ bi. def nañ waxtaanu rawxaan. ñetti émission. waaw ba léegi sëñ bi. waaw affaire bi doyul. waaw waaye ñu ngi may sonal. waaw kii ne ma. nooy def ba xam sa sarax. waaw sa saraxu rawxaan. xam nga lu danger. tey mun naa toog ma ni sa rawxaan bu dee ndox la lii mooy sarax bi. bu dee safara lii. bu dee ngelaw lii. léegi li ci danger bu dee suuf lii xam nga lu ci danger tey mën naa la koo wax. nga génne sarax fekk sa rawxaan du loolu. fekk sëriñ bi la koo xamul mënul la génneel sa rawxaan. loolu mooy danger bi. rawxaan nu ñuy génne si déedéet saraxam xam nga pour nga xam sa sarax da ngay xam rawxaan bi ban côté la taxawee ak lan la. parce que tey sa rawxaan imaginer jaw ndox fu mu fekk safara fay ko léegi sa rawxaan nekk ndox ma génne loolu saraxu safara foo jëm. yàqu naa lii mooy sama problème jaw xam nga ni ñu bëri seen liggéeyukaay da ngay gis tey koo xam liggéeyam a ngi dox de mu génne sarax léppam yàqu. dëgg la parce que xam nga la moo tax moment ba muy génne sarax pourtant mu ngi doon dox ay pas mais bi mu génne sarax dellu na ginnaaw parce que ba mu génne sarax la dàq rawxaanam te képp kuy laal lu tilim sa rawxaan da lay woon gannaaw. kuy laal lu tilim. si lu xonk. ok d'accord. déglu ma fi ma limal la de. lu xonk. waaw puso. waaw puso. waaw ku bëri loo koy génne sarax sa rawxaan wala ginnaaw sarax ba ànd ak puso. wala ginnaaw. bien sûr du la laal. waaw lu boobu leer na. guro bu xonk. d'accord ku bëri lu koy génnee sarax sa rawxaan dina la woon gannaaw mais bu dee mélange bi bokkul xam nga da ngay jël benn sarax. nga ni kaatim par exemple comme bëgg na ñëpp bëgg nga ne ko léegi jëndal guro bu weex bu xonk bu xeereer nga mélangé ko loolu mooy jëmmi nit mais bokkul ku jënd naturel rouge rek bokkul. mu leer pour mu leer. waaw pour mu leer. bokkul parce que li indi mélange ak lu dul mélange bokkul caw. il faut nit ñi bàyyi xel loolu. kon léegi naka la nit mën a def pour pas am dox c'est simple. jaw yoon bu setee rek yomb yoon bu setee booy dox sax bu la neexee nga doxee nu la neex jaw sarax mooy def loolu. xanaa xamoo bëri na kuy takk ak naan nit ka taxaw wallahi di génne sarax la nga takku lépp kee la mu génne sarax koy gën a dox. parce que bëri na gàllaaj yu ñuul yoo xam ne sax day tëj doomi aadama bi te du ko xam. jaw am na ñoo xam ni. ba ñu juddoog léegi ñu ngi topp sëriñ di rey seen bopp parce que lu ñuul li ñu takk mënatuñoo am jàmm. dëgg la. boo déggee mag ñi dañ naan la wax sax ndamal weñ dëgg du tout le temps da nga koy takk parce que da lay tëj mooy tul. waaw da ngay dégg ñu la gàllaaj bu ñuul la. daf lay tëj. moo tax tout le temps duñ bëgg nga takk ko. léegi nit ki kon naka la mën a def moom ba éviter loolu c'est simple. jaw lu set a ngi nii. lu tilim a ngi nii. boo ci laal. lu set lu tilim boo ko laalee boo jegee nit lu mu wax oh kii lim di wax xasaw na. waaw loolu la sarax di def ci rawxaan c'est simple. kon la sëñ bi. waaw fii baax na. jaajëf. meel gars yi kon. sama doom yi jaay naa si ñëwaat. jaajëf incha allah jaajëf. jërëjëf.